أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ñi jàkkaarloo ci seen chaîne Safina TV ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di santaat yàlla gannaaw ba ñu mayee ñu dellu siwaat ci seen émission la religion et la société. tey nag ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo tam aju ci wàllu jikko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. xam leen ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. li gën a am solo ci mission am kon bu ñu seggee waxam boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wàllu jikko moo ci gën a am solo ak la koy defar. daana wax ne ba léegi addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàlla moo ma yar rafetal sama yar. yàlla suñ boroom tabaraka wa taala ci boppam bi muy tagg sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko bind fii ahsani taqwim, ci gën jaa rafeti bindin, def ci moom lu mu deful ci kenn. waaye ba mu koy tagg dafa romb bind romb yépp tagg ko ci jikko. daan ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, aji nekk nga ci kaw ay jikko yu màgg. kon loolu moo tax di waxtaane ay jikko di ci bàyyiloo xel suñu bopp ak suñu mbokk jullit yi di am solo saa su nekk. ndax alquran moo ne wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. na nga fàttali yow Seydina Muhammad ndax fàttali day jëriñ ñi nga xam ne way gëm lañ. loolu moo tax kon ñu bëggoon a waxtaan lenn ci loo xam ne dafa aju ci jikko, ndax dafa am solo trop. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi daan na wax naan nit dana jot ci jikko yu rafet darajaay koo xam ne day naafila guddi di wóor bëccëg. koo xam ne day naafila guddi di wóor bëccëg te yàlla rek tax, tuyaaba jëm cay am nit dana rafet jikko am lu ni toll fekk deful la koo ko def. muy lu mat a bàyyi xel. bu ne jikko rek ñaari xaaj la. jikko yi nga xam ne sharia daf ko rafetlu bëgg ku nekk di ci góorgóorlu ngir man koo wàll ña ca des te su boobaa société bi daal di baax. ak jikko yi nga xam ne dañ koy tuddee al axlaaqul mazmuma, mooy jikko yu ñu ŋàññi nga xam ne ku nekk daf koo war a moytu ngir lu yàq société. axlaaqul mazmuma nag bari na. mooy jikko yi nga xam ne sharia daf ko ŋàññi ne jikko yi baaxul. bokk na ci jikko yooyu li ñuy tuddee an nifaaq. nifaaq buñ koy firi mooy feeñal nit ki di feeñal lu nekkul ci moom, mooy hypocrisie. yaakaar naa ci tubaab muy lu mat a bàyyi xel. am lu ñuy tuddee aussi an nifaaqul ijtimaai, muy même kàddu. boo xoolee ci alquran suñ boroom tabaraka wa taala indi na benn saar di ca wax loolu kese seeni jikko ñoom naafeq yi, muy suratul munafiqun. te définition bi du dara lu dul nit ki di wax loo xam ne nekkul ci moom wala muy jëf loo xam ne nekkul ci moom. suñu waxtaan ak incha allah dañ bëgg wax lan mooy waral jikko boobu di nekk ci doomu aadama ak naka lay manifesté woo incha allah. mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na màndarga yi, muy ayatul munaafiq salaas.
iza xadasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza tumina xaana. am ñu ciy dolli benn bañ ciy dolli mu ne wa iza xalafa fajara. waaye bi gën a siiw ci ahadis yi mooy ñett yooyu. mooy ki nga xam ne dafa naafeq noo koy xamee ci ñett yi benn bu ci nit am bu nekk rek am na benn ci màndargay naafeq doonte sax mënuñ koo considérer comme naafeq. bu fekkee lu mu wax du ko bu waxee fen maanaam saa bu waxtaanee rek wax lu dul dëgg, kooku am na benn ci màndarga yi. koo xam ne saa bu joxee rendez-vous daal di faussé ci lu dul benn ngànt, ndax nit mën naa joxe rendez-vous faussé fekk dafa am ngànt, kooku duñ ko ca boole. waaye ci lu dul benn ngànt ci bakkanu bànneexu boppam, kooku su boobaa am na ca benn màndarga. koo xam ne saa buñ ko wóoloo ci dara mu daal di wor def lu wuuteeg lañ ko wóoloo woon, kooku am na ci benn. ku dajale ñetti yem nag kooku moom naafeq la su boobaa. te naafeq li tax mu gën a garaaw mooy moo gën a garaaw kéefër. ndax yéefër moom wane na position am mu leer ne gëmul yàlla gëmul yonent. jullit ki gëm it wane na position am ne yàlla la gëm yonent bi la gëm, loola lay def. waaye naafeq mooy koo xam ne féetewul fii laa ilaha ula wala ilaha ula, comme ni ko alquran di waxee. ñooñ nag la alquran di wax naan ñoom ñooy nekk xooñu safara, buñ ko mënee firee noonu. innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar wala tajida lahum nasira. xam nga xooñ mooy gën a ñor ci ceeb yaakaar naa. waaw yaakaar naa tàngoor yi moom lay gën a sonal. moo tax ñu ne keroog yowmal qiyaama naafeq yi ñooy nekk ca étagères yi gën a suufe ci safara, ñooy nekk xooñu safara. maazallah yàlla nañ ci yàlla musal. bu ñuy jàng ca fiq ba danañ koy firee nag mooy koo xam ne day nëbbu kéefar feeñal ak njullit. nga xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munaafiq lañ ko daan tuddee, waaye ci suñ jamono gannaaw yonent bi zindiq lañ leen di tuddee. am ñu leen tuddee an nifaaqul ijtimaa'i comme niñ ko junjee sànq. bari na nag yu koy waral. daw responsabilité dana koy waral, wala ragal wala yu mel noonu. bokk na ci yiñ jukki yi nga xam ne segg nañ ci yi nga xam ne moo koy waral mooy li ñuy tuddee isdiwaajiyatul axlaaq. isdiwaajiyatul axlaaq mun nañ ko firee ci misaal bëgg a protéger nit, xam ne nit nekkul ci yoon nga di ko protéger, kooku dañ koy tuddee isdiwaajiyatul axlaaq. ndax yow li nga fas ci moom te xam ko bokkul ak li ngay feeñal ci moom, kooku la ñuy tuddee isdiwaajiyatul axlaaq. kooku tamit même li ñu waxoon ci définition bi rek du ci génn, mooy yaa ngi feeñal loo xam ne nekkul ci yow, kooku day waral nifaaq. bu fekkee nag gis nga nit ñàkk nekk ci yoon nga laaye ko biir xamal ne ko nekkoo ci yoon, moom mu continuer ca lam nekk, kooku moom la engagé, moom la concerné. yow santuñ la ngay wër di jéebaane doomu aadama yi ku nekk nga naan nekkul ci yoon. ndax dañ ne balaa ngay bale mbedd mi na nga bale sa buntu nekk wala nga bale sa buntu kër ba mu set, bay sa wewu tànk. kon nekkul ku nekkul ci yoon rek ngay war di ko jéebaane wala di ko critiquer, ndax mun na am yow miy wax ci sa bopp yow yaa nekkul ci yoon, kooku waxuñ ko. waaye nga gis nit nekkul ci yoon nga laaye ko biir, jàpp nga ne nekkul ci yoon nga laaye ko biir, loolu lañ santaane ci lislaam. wala bu fekkee laaj na muy loo xam ne laaj na nga jéebaane ko, nga dénoncé ko ba ñëpp xam ne lii du yoon, ngir lan loola bañ a continuer di yàq société, loolu tamit baax na. waaye bu fekkee loo xam ne dafa laaj maandu la, laajul ñi di ko siiwal, ndax siiwal lu bon kenn santaane wu ko, su boobaa nga maandu ci la sharia sant.
bu fekkee nag la war a jéebaane ca jéebaane woo ko foofu su boobaa lay tudd isdiwaajatul axlaq te mooy loo xam ne day waral nifaaq muy naafeq. bi ci topp mooy isdiwaajiyatul maayir mooy caractère yoo xam ne maanaam nit ki am ay caractères yu wuute maanaam la muy woote ak la mu gëm bokkul. par exemple yow da ngay wër naan nangam baaxul nangam baaxul nangam baaxul waaye saa boo ñàkkee pexe yow da nga def nangam boobu. par exemple boo nekkee ci embouteillage bi yaa ngi dénoncer indiscipline bi nga xam ne ñenn ci chauffeur yi am nañ ko muy exemple bu ñu jël maanaam aw foo xam ne code de la route daf la koy tere walla def loo xam ne wuute nag li ñu tëral ci loi yi waaye yow saa bu affaire bi xatee nga yàkkamti da nga def loola ngay tere kooku tamit dañ koy tuddee nifaaq. def loo xam ne yow ci sa bopp da nga koy tere ngir lan sa intérêt bopp saa bu ko sa intérêt laajee nga def ko waaye bu ko sa intérêt laajul rek nga saboté ko kooku baaxul kooku day indi nifaaq baaxul. bi ci topp mooy ak dooful axlaaqi. dooful axlaaq mooy koo xam ne dafa am faiblesse ci wàllu ay jikkoom bi maana min ad-du'f al-axlaaqi yumkinu an yakuna munaafiqan wa ad-du'f al-axlaaqi huwa ta'aarudu suluki ash-shakhs ma'a mawqifihi al-fi'li mooy li ñu doon wax sànq ba léegi rek mooy nit ki li muy feeñal ak li muy nëbbu bokkul bu wéetee la muy def ak bu feeñee ci biir nit ñi la muy def bokkul. moo tax alxuraan di ci insisté saa su nekk bari na santaane yu muy santaane ne da ngeen ko war a def bu ngeen wéetee ak bu ngeen nekkee ci biir nit ñi. jàng nañ inna allazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir ak ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla maanaam bu ñu fàddoo bu ñu wéetee ñoom kese bu ñu nekkee ci biir nit ñi ak buñ ci nekkul ñooñu la yàlla dikk fay gu màgg. taqwallahi fi sirri wal alaaniya mooy ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb te buñ ne ragal yàlla mboolem jikko yu rafet dugg na kon kooku bokk na ci li nga xam ne kon day dugg ci wàllu ixlaas muy contraire u nifaaq. li ngay feeñal kon dafa war a dëppook li nga xam ne moom nga gëm kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne kon day waral nifaaq mooy naafeq. bokk na ci ni muy manifesté woo nag wax dara ba pare def leneen wax dara ba ñëpp yaakaar ne loolu nga gëm nga dem def leneen danañ koy ji suñu politiciens yi léeg-léeg xamu nag noonu la demee wala déet. bu ñaareel bi mooy moom la ñuy tuddee lan klaxonner droite signaler gauche jàdd droite kooku baaxul bokk na ci nifaaq. niki noonu tamit jëflanteeg nit ñi ci jëflante boo xam ne nekkul lu juste maanaam na ngay jëflanteeg ñi nga xam ne yaakaar nga am dara ci ñoom bokkul ak ñi ngay jëflanteeg ñi nga xam ne yaakaaroo dara ci ñoom kooku nifaaq lay firi ndax boobu sax dana la dugal ci beneen jikko boo xam ne dañ koo ŋaañi muy lu ñu tuddee tamalluq moom la olof naan sibooru wala ñammasle waaw maanaam jëflanteeg nit ci loo xam ne yow say intérêt personnel kese moom nga cay wut dara yàlla amu ci wala nit kooku amu ci benn njëriñ kooku tamit dana manifesté wu ci façon boobu. bokk na ci tamit di joxe ay conseil di wax nit ñi lu baax te doo ko jëfe waaw ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ci alquran ndax da ngeen di digal nit ñi loo xam ne lu baax la ba pare ngeen di fàtte seen bopp kooku baaxul. danay dal sama maas gi ñuy wax ci diine lu bari ñoo xam ne dañuy wax rek pour wax ni waaye la ñuy wax ak la ñuy jëfe bokkul ñooñu yàlla tëkku na leen ci alquran jox na leen avertissement kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci ngistal mooy naafeq mooy ad-da'watu ila tasaamuh az-zaa'if ma'a jildi al-aaxirin allazina yuxti'una fi xaqihim waaw maanaam nit ñoo xam ne teguwuñu ci yoon
waxoo leen li ngeen nekk du yoon waaye ngay seet noo rafetalee seen der. Rafetal deru doomu aadama kooku farata la ci jullit bu nekk mu rafetal deru mbokk jullitam, fexe ba moom ci boppam deram du yàqu waaye deru mbokk jullitam du yàqu. waaw mais nam ko war a defee nag mooy mbokk jullitam bu nekkee ci loo xam ne bu ca nekkee deram mën na caa yàqu mu xamal ne ko li nga nekk baaxul, waaye au lieu que mu bàyyi ko mu nekk ci loolu nga xam ne baaxul ba pare di ko jéem a ragal deram. su boobaa moom complice la, day mel ni la kooko di def moom daf ca ànd, kooku la ñuy tere. ndax bokk na ci li rafetal lislaamu doomu aadama mooy mu ñoŋal deru mbokk jullitam, mboolem lu koy rafetal rek mu nekk ci, waaye nag na fekk muy loo xam ne yoon la. niki noonu tamit bokk na ci yi nga xam ne lim nañ ko ne naafeq dana ci manifesté woo mooy feeñal ak koom ak am-am, feeñal tamit richesse, niki noonu tamit fekk yaa ngi ñàkk yaa ngi aajowoo. waaw feeñal na yaa ngi am, feeñal na ku am nga fekk ku ñàkk nga, am na ñu ko ci boole. benn waykat nag waxoon na ne uktimil amrayni faqran wa ghinan waksubil fasla wa janib man bazal. mu ne na nga nëbb ñaari mbir, boo amee na nga ko nëbb, bul fesal foo toll rek di wane sa koom-koom ak sa am-am. waaye boo ñàkkee tamit na nga ko nëbb, bul def foo nekk di jàmbat, na nga nekk ci diggante bi. kon bul feeñal am, bul feeñal ñàkk, bu mu tee nag ngay fàggu di daan sa doole. kon kooku lu mat a bàyyi xel la, ndax feeñal na danga am fekk dangaa ñàkk, kooku feeñal lu nekkul ci yow la ba léegi, moo tax muy dugg ci nifaaq. hakaza feeñal na wa tazahur bil itinaa bil axirin baynama yakunu daafiuhum huwa xidmatu anfusihim. feeñal na da ngay dimbale doomu aadama yi fekk yow ndimbal loolu yépp jubluwoo ci lu dul say intérêt personnel. waaw damay dimbale daara yi, taalibe yi, di dem joxe ay t-shirt wala ay nangam, fekk jubluwoo ci lu dul am ay financement yoo xam ne ma nga jógee feneen yoo xam ne yow sa njëriñu bopp la. kooku baaxul, bokk na ci loo xam ne nifaaq la. niki noonu tamit bokk na ci màndargay nifaaq at-tahaddus an ahamiyati ittibaa'i nnaas lil axlaaq wa tasatturu ala suui axlaaqi zumalaa'ihim. mooy bi ñu waxoon sànq rek, di feeñal rafetuk jikko nit, xam ne am na ay jikko yu fekk ay jikko yu ñaaw sax rek la fees, mais yow ngay wax ci moom lu rafet loo xam ne amul. bokk na ci nifaaq mooy jéem a àtte doomu aadama yi, di jéem a sujet nit ñi ci la nga gis ci ñoom, koo gis ak sujet ko. waaw bari na koo xam ne day wax ci nit ay jikko yu ñaaw ba jikko yu ñaaw yooyu mujjee nekk ci moom te du ko yëg, kooku lu mat a bàyyi xel la. kon jugement l'islam daf koy tere. inil xukmu illa lillah, comme ni ko alquran waxee, yàlla rek moo mën a àtte, moo yeyoo àtte, te lim tracé rek ci lañu war a jaar ngir àtte. waaye àtte ci sa bànneexu bakkan doomu aadama, nit ñi léeg-léeg danañ ciy sawar lool, juger doomu aadama, rawatina nag koo xam ne xamoo ko, kooku lislaam daf koy tere, ndax la nëbb yàlla rek moo ko xam. hakaza kon loolu lañ bëggoon indi ci gàttal rek ngir waxtaane ko ci jikko boobu di naafeq, ñu gën koo xam ci hypocrisie. muy jikko bu bon boo xam ne képp ku ko am rek doo am mujj gu rafet. kon ñu bàyyiloo ci xel suñ bopp, bàyyiloo ci xel suñ mbokk jullit yi, di wax ne haza in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.